bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala mbokk Watawaasaw ñu ngi leen di ziar bu baax di ziar képp koo xam ne muy dégg suñuy kàddu bëri na ñu envoyé vidéo bi ngir ñu def ci leeral xëy na dafa am lënt boo xam ne mbokk mi da ko lëntal jëmale ci jàngal alquran ku faatu muy Abdoul Ahad Sané xëy na mook Mansour Samb ñoo nekkoon ci débat bi laala nag indi na lënt boo xam ni xëy na dañoo dagg parti ba muy waxee waaye dégguma parti bi nga xam ne Mansour Samb fa lay tontoo wala àlla tamit Mansour Samb xëy na peegul masala bi mbokk mi tamit ñëw lëntal ci kawam ala kulli xaal jàngal alquran ku faatu saxul fenn amul benn xadis bu wër bu ci sax lu wër ci xadis moom mooy ñaanal ku faatu comme ni mu ñëwee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñu suulee benn saxaabi dafa ne isalullah lahu tathbit fa innahu al aana yusal da ngeen ñaan yàlla dëgëral làmmiñam ndax dañ koy laaj léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan ziyaara bàmmeel tamit ñaan bi mu doon ñaan xam nañ ko asalaamaaleykum ya ahla diyaar min almuminina walmuminat wa inna insha allah bikum laaxiquun afa allahu antum salaf wa nahnu al athar afa allahu mustaqbilin minha wal ila axirihi comme ñaan la ñu xam ci bu ñu demee bàmmeel ak ku faatu ñaanal ko waaye saxul di ko jàngal ay xulwa ak suuratu yaasin ak yu mel ne loolu saxul amul xadis bu wër boo xam ne moo ci sax loolu moom mooy dëgg léegi nag ginnaaw bi nga xam ne mbokk mi laaj na ko ne ko na indi xadis bu wër ci jàngal alquran ku faatu moom dem na jëli xadis bi nga xam ne moo nekk ci Abu Dawud ak Ahmad ak Ibnu Maaja mu indi ko ngir di ci lëntalee mooy xadis iqraw ci gàttal suratu yaasin ala mawtaakum mu teg ci ne alxaakim da ko waral ak Ibnu Xibbaan ak li nga xamante ni moom mooy Ashawkaani donte loolu am na ci beneen lëntal bu mu ci def lu njëkk mooy Ibnu Xibbaan ak alxaakim seeni téere du la fa nekk lépp a wër loolu benn la Ibnu Xibbaan tuddee na téeram saxiix waaye firiwul ni dafa wër la fa nekk lépp a wër ndax chartantewul génnee ay xadis yu wër moo tax boo demee ci Ibnu Xibbaan xadis yu ngi fay fekk yu faible du jeex boo demee tamit wa kadalik saxi Ibnu Xuzayma bëri na ay xadis yu faible yu fa nekk comme jëmmi tuddee ab téere saxiix rek mu bëgg cee sukkandiku ne téere boo dafa wër loolu yaakaar naa ku gën a néew ci xam-xamu xadis loolu waa xadis bu ñu ko déggee sax dañ leen reetaan la leen di def ñaari téere la ñu wax ni saxiix la fa nekk lépp lu wër la ginnaaw bu ko boroo xam toppee muy saxiixul Buxaari ak saxiix Muslim maanaam ci li nga xam ne ci chartu Buxaari la li nga xam ne ci chartu Buxaari ak Muslim la naam waaye Ibnu Xibbaan ak alxaakim du lépp lu ñu wëral wër na ñaareel mooy Ibnu Xibbaan ak alxaakim dañ leen a boole ci borom xam-xam yi nga xam ne mutasaahilun lañ yu gàttañ lu lañ maanaam dañoo oyofal lool wëral xadis loolu bu delloo ci kutubu taraajum dina ko gis dañoo bokk ci ñi nga xam dañ ne ñoom al mutasaahiluna fi tasxiix ñoom tasxiix xadis dañ koo oyofal waaw dañ koo oyofal ba mu oyof moo la léeg-léeg xadis bu ñëwee ñu xool Ibnu Xibbaan mathalan xool Tirmidi Ibnu Xibbaan wural ko Tirmidi tadif ko dañuy jiital bu Tirmidi bu fekkee topp nañ ko waaye parce que Tirmidi moom wala ki nga xam ne mooy Nasaayi wala Imaam Ahmad moom mu'tadil la wuuteeg alxaakim ak Ibnu Xibbaan nga xam ne mutasaahil la comme loolu moom mooy lu njëkk comme ñooñu loolu du tegtal ci na xadis bi parce que diw moo ne wër na waaye tegtal bi mooy dañuy dem xool seenu xadis bi foofu la ñu xamee la diw wax wër na am na wala amul
naam bu ñu demee ci chaîne xadis bi nii la tëddee xadis bi ki nga xam ne moom mooy ibnu mubarak moom moo ko jële ci abu usman an abihi an maqal ibnu yasaar an nabii sallallahu alayhi wa sallam nii la xadis bi tëddee ibnu mubarak moo ko jëlee ci abu usman al hindi abu usman jëlee ko ci baayam jëlee ko ci maqal ibnu yasaar jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seenu xadis bi gàllankoor bu mu am mooy abu usman moo jëlee ci papaam papaam mooy kan? kenn xamul papaam moo tax ñu ne ñoom ay majhul lañ ñañu xamul lañ wala boo demee ci Irwaa'ul Ghaliil wala nga dem ci talxiis bi ibnu Hajar dafa ne xadis bi Yaxya ibnu Qattaan dafa ne xadis bi kat dafa daif ndax dafa am ñaar ñoo xam ne kenn xamul seeni mbir ñu ngi ci seenu xadis bi muy Abu Usman xamuñu ndax an-Nahdi la wala keneen la muy tamit baayam boobu xamuñu ko comme seenu xadis boobu kenn du ko jël lu ñuy delloo la man az-Zahabi rahimahullah mu ne ñaar ñii majhulaani muy Abu Usman ak baayam ku ñu xamul la te laa shakka ni riwaayatul majhul daif xadis boo xam ne ak majhul nit bu ñu xamul moom moo ko solo xadis boobu day daif niki noonu Ibnul Arabi dafa tadif xadis bi nee na parce que fii isnaadihi majhul niki noonu al imam ad-Daaraqutni dafa tadif xadis bi nee na xadis bi wóorul ndax liñ ci tudd muy ñaar ñi nga xam ne kenn xamul seeni mbir muy Abu Usman ak abihi Abu Usman ak papaam mu kenn tudd ko tudd sax tur bi Abu Usman kuniya la tudd ñu tur bi te bañ ko seetee gis nañu nekkul an-Nahdi du moom nekkul Abu Usman an-Nahdi keneen la naam moo tax ad-Daaraqutni nee na amul dara lu wër ci buntu bi mooy buntub jàngal alquran ku faatu amul dara lu wër ci buntu bi buntub jàngal alquran ku faatu amul lu ci wër ci buntu bi waaw te loolu mooy li nga xam ne moom mooy lu gën a dëgër waaw moom mooy lu gën a dëgër moo tax Ibnu Taymiyya mu ne wal qiraa ala al mayyiti ba'da mawtihi bid'a jàngal alquran ku faatu bid'a la lu wër nag ci buntu bi mooy nit ki nga xam ne dafa nekk ci sukuraat ñu jàngal ko Qur'an loolu sax na ci ñenn ci salaf ku ci mel ni Usayf ibnul Xaaris as-Sumaali naam moom nee nañ ba muy faatu ci riwaaya Ahmad am na ci salaf ñoo xam ne dañoo ñëw jàng alquran ba muy sukuraat ñëw di ko dégtal alquran ci nopp bi di ko jàngal alquran ci nopp bi isnaad boobu alxaafis ibnu Hajar nee na xasan doonte rek wuute nañ ci loolu noonu ci sax athar bi lii athar la bàyyiwul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye amma jàngal alquran ku faatu loolu warul ci li nga xamante ni moom lañu sukkandiku xadis bi nga xam ne ci lañu sukkandiku ngir ne jàngal leen yaasin ku faatu loolu amul dara lu ci sax nee naa leen chaîne bi ñaan yi ñooy gàllankoor yi Abu Usman an-Nahdi te Abu Hatim nee na duñu delloo seen xadis Yaxya ibn Qattaan nee na dañuy delloo seen xadis duñu jël seeni xadis ndax daa am ñaar ñu nekk ci càllale bi ñoo xam ne seeni mbir daf ñoo réer moo tax Abu Hatim ak Ibnul Qattaan te la shakk ni ñëpp xam ne ci côté xadis bu ñu tegee Ibnu Hibbaan
ak alxaakim bi nga xam ni mbokk mi nee na ñu waral xadis bi ñu teg yaxya ibnu qataan ak abu xaatim lu ñu wax laa shakka ni la abu xaatim wax ak yaxya moom la ñuy jiital ndax ñooñu ñoo leen gën a mag ci xadis ñoo leen gën a xam ñoo leen gën a peeg li nga xamante ni moom mooy xadis comme ñoom mbokk mi sukkandiku ne waral nañu xadis bi ñooñu mutasaahiluun lañ boo xam yëpp ñoo leen seedal nit ñu oyofal wëral xadis lañ waaw moo tax ñoom xadis buñ ko wëralee rek faaw ñu xool lu si ñeneen ñi wax bu ñu xoolee lu si ñeneen ñi wax rek dañuy delloo seen wax te gis nañ ñeneen ñu leen gën a xam xadis ñu leen gën a dëgër ci wàllu xadis dañ ne xadis bi warul xadis bu mbokk mi sukkandiku di daganal jàngal alquran ku faatu ndax ñaar ñoo nekk ci càlla bi ñoo xam ne majhul lañ abu xaatim nee na ay majhul lañ duñ jël seen xadis abu xaatim dafa ne xadis bi warul te abu usman mi ci nekk an abihi ak baayam te tudd ñu baayam te abu usman boobu kenn xamu ko moo tax seenu xadis boobu du wër xadis bi dañ koy delloo ibnul qattaan tamit loolu la wax naam ibnul qattaan tamit loolu la wax al imam malik moom it dafa gis ni dañoo araamal jàngal alquran jàngal ku faatu suratu yaasin ndax nee na xadis ba wërul ndax nee na xadis ba nekkul xadis bu wër naam boo demee ci mataalib ul nuha ci téere boobu loolu ñu ngi ko fay tuxal ak alfawakihu dawaani tuxal na loolu borom alfawakihu dawaani tuxal na loolu ci imam malik ak boo demee ci charxu muxtasar alxalil tuxal na loolu ci imam malik léegi nag ñi nga xam ne ñoo tadif xadis bi da ngay gis ni ñoom la ñuy jiital ci xam-xam xadis ñi nga xam ne ne xadis bi warul xadis jàngal alquran wala jàngal yaasin ku faatu warul te ñooy ay ponkal ci xadis abu zura ibnul qattaan addaara qutni az-zahabi ñi ay ponkal lañ ci xadis naa moo tax an-nawawi ci azkar ci boppam dafa jeng ni xadis bi dafa daif nekkul xadis bu wër xadis jàngal yaasin ki nga xam ne dafa faatu moo tax ibnu usaymin rahimahullah mu ne indal muqtadir sunna bu fekkee ki nga xam ni day sukuraat waaw mun nañ ko jàngal alquran muy déglu mu koy dégtal loolu mun na nekk mu ne waaye nag ci ku faatu mu ne loolu saxul mu ne hada alxadis tukullima fiihi wa da'afahu kibaarul ulama mu ne ñu mag ci borom xam-xam yi dañ ne xadis bi nekkul xadis bu wër jàng leen suratu yaasin ci ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu comme mbokk bi fii dafa lëntal xadis bi warul ñaar ñu nekk ci chaîne bi moom tudd ko dafa dem rek ne kay waral na ko te di wëral na loolu tegtal di wëral na mais dañuy xool albani day wëral xadis fekk dafa daif maanaam dañuy dem xool albani la mu wëral borom xam-xam yu mag yi lan lañ ci wax ñu dem gisee borom xam yu mag dañ ko tadif teg ko fu leer ci chaîne bi comme ni ñu gisee ci càllal xadis bi ñaar ñoo xam ne dañoo feebu su boobaa xadis boobu kenn du ko jël comme dara wërul amul xadis bu wër buy ñëw di digle nañu jàngal Qur'an